أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوك من هذه السنة النبوية نولد نودي أن جيان أن يسن واتواي إن يانا جام تدي كو ساكو سين تامبلي نيو بو سونو كليفة تدي نيك سي بير كيرغي اك سونو سيداي نيك سي بير كيرغي ما شاء الله اك مامبو من هذه السنة النبوية نولد نييب أن جيان أن جو سين واتواي di wax ni ma sha Allah comme ni ngeen ko xamé won rek émission wañ bi nga xamantene soxna Fatima Sagna moko non def te xat xatu jamono japp ko ba fi mu ton ni tabe mayatu ko muy def émission bi ma sha Allah ñu koy ñaanal bur bi subhanahu wa ta'ala baax baax mu yombal lepp to yofal lepp te diko remercier itam ma sha Allah ndax joxon nañ temps bu bari diko and ak ñun chaque fois ma sha Allah am nañ ci mbir te contente lool diko ñaanal bur bi subhanahu wa ta'ala bu baax ba effort yi nga xamné moko doon def yenn ko yalla fay tay mbolem julit ma sha Allah waye legui nak sayda maryama job moy and ak ñun ci émission wañ bi ma sha Allah comme ni ngeen ko xamé yakarna ñu bari ragné nañ ko ci bir kër gi ma sha Allah sayda maryama job ahlan wa sahlan wa marhaban biki ci wañ wi nga xamantene wañ metti na lol ma sha Allah comme que bana nga pour and ak ñun rek insha Allah yalla yalla fay yi la yalla yok xam xam bi yombal bi yeb ba ma sha Allah zaay nga xamne mënu ñoo tok kam man ñu gaaw ci jange insha Allah tay nak sayda maryama job andi plan bu am solo ma sha Allah muy lan sayda maryam kon bo dugue nga wax ni ko insha Allah ndax man mom manduguma togu dama fasiyene jang insha Allah bismillah alhamdulillah wahda wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di wax wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sayda umul khairi ñu ngi lay delo nuyo bu baax dila delo ziar dila ñaanal tawfiq fi dunya wal akhirah di nuyu kep ku nek ci groupe bi di wax ma sha Allah di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu defal ñu yombal ba li nga xamne dañ ko saf ñu mën ka taxawé ci ni mu gëna rafété ma sha Allah wa soxna umul khairi tay mom dama leen indi lool li nga xamne moy musalu jeun wa musalu jeun nak mom mën nañ ko def ci cin bu fekke nit ki amna four tam mën nako def ci four mais insha Allah tay nak musal jeun biñu indi insha Allah moy li nga xamné ci cin lañ koy def ma sha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh umu khayri ma ngi leen ñu yaat benen yoon di wax tay suñu plat du jour moy musalu jeun la ñu accompagner ko ak li nga xamné mom moy ay crudité à la vapeur lo xamné dañ koy tay li nga xamné mom moy jeun nak dafa am ay njëriñ yu bari yu ci nekk ndax dafa am li nga xamné moy protéine amna moins de matière gras dafa riche tamit à oméga parce que oméga 3 li nga xamné moy cerveau bi da kay soxla ak li nga xamné moy walu xol bi té nit ki bu manké li nga xamné mom moy oméga 3 rek da fay fièvre li nga xamné moy Alzheimer dépression ak ay problème beut kon diko lek ñaar fois deux fois ci semaine bi dafa bax lol ndax jeun dinañ ci fekk li nga xamné moy vitamine A nga xamné beuti da kay soxla vitamine B12 globule rouge li nga xamné mom moy B3 pour énergie tamit dafa riche tamit ci nga xamné mom moy iode parce que dafa am zinc am antioxydant mu am fer am li nga xamné moy magnésium li nga xamné mom moy tax fonctionnement yi nga xamné moy muscle ak li nga xamné mom moy cerveau kon loolu lañ indé gum ci li nga xamné moy bénéfice yi nga xamné mom mo am ci li nga xamné mom moy jeun kon tay soy togg sa musalu jeun li ngay soxla dañuy dem ci walu ndug bi di nga soxla jeun ça dépend mën nga am dorade wala sompate wala thon wala dem même jay bi sax mën nako bu wex bi di nga soxla soble poivron oignon vert persil limon carotte pomme de terre li nga soxla tamit benn kudu dewlin wala ñaari kudu huile d'olive di nga soxla tamit avocat pour salade bi ak
betterave mayonnaise ça dépend si faut ko xamné bëgg nako di nga soxla tamit tomate fraîche moy tomate salade di nga soxla laaj tamit di nga soxla ay épices comme li nga xamné moy ay herbes comme cumin romarin coriandre li nga xamné basilic moy ngungun di nga soxla thym parce que yoy da fay favoriser li nga xamné moy digestion bi comme par exemple so lekké mu yéx res yoy nonou thym bé cumin bi romarin coriandre basilic moy li nga xamné moy ngungun day tax so lekké mu gaw res di nga soxla tamit limon yoy ngay soxla pour so waré togg li nga xamné moy sa moussalu jën légui ñu ñëw ci li nga xamné mom moy préparation bi pour moussal bi légui da ngay jël sa jën waas ba mu set dal di tracer tek def ci xorom parce que soy togg muy jën muy yap li ci ñëkk da nga ci def xorom pour goût bi mën ka dugg ndax so baye ba nga tek ko ci chilli ba mu bax nga def ko ci yenn say moy waral soit sa xorom ëpp wala mu manké mais so wasé sa jeun ba paré rek ba tracer ko rek nga daldi ci def xorom daldi ub non ñu daldi ñëw ci li nga xamné mom moy nokos bi sank dama faté won lim ki kani xéñ ak kani sofia bi kani xéñ touti pour ñi bëgg kani légui nga jël sa laaj bi pobar touti kani oignon vert bi poivron bi nga jël touti ngungun ak touti xorom polé ak touti ginger parce que yoy tam dafa faciliter li nga xamné mom moy digestion bi pour ñi nga xamné suñu lekké du gaaw res légui so debbé sa nokos yoy ba paré nga dal di koy jël mariner ko sa jël dal di koy tek ay 30 minutes le temps que ngay dem def lenen légui so paré nga dal di xolli sa soble dag ko ay rondel soble bi dang koy dag ay rondel carotte bi nga dag ko ay rondel moy ay rond tomate fraîche bi tam moy tomate salade bi nga dag ko ay rondel ak poivron bi ak oignon vert bi tat bi rek ngay soxla moy fi wex nonu mom ngay dag légui après nga jël sa cin bo jëlé sa cin li légui da ngay jël ay quelques rondelo carotte ak soble parce que lolou da fay waral soy togg soit muy jeun ngay moussal wala ginar day tax du collé ci tatu cin li parce que en général ngay boy togg mu collé kon légui nga dag quelques soble ak quelques carottes dal di koy lal li nga xamné moy ci cinlé so paré nga dal di jël say jën yi nga mariné won ba paré dal di koy tek non ci kaw bo tégué ci kaw nga daggaat say rondelu carotte soble bi tek ci kaw après nga jël tomate fraîche bi moy tomate salade bi dal di koy tek ci kaw dagg say poivron ak oignon vert bi tek ci kaw nga dagg limon bi na dang koy dagg tam ay tranche rond nga dal di koy tek non ci kaw so paré nak tok ndox rek ay demi kaasu ndox mom ngay verre ndox mom nga ci def nga jël benn kudu dewlen def ko ci wala nga jël ñaari kudu huile d'olive bo amé huile d'olive bi mo gën parce que nin bé tax soko défé non ba paré nga daldi tal sa gaz daldi koy def feu bu yam daldi tek sa cin daldi def touti moutarde rek touti moutarde mom da ngay bayyi sax ba ngay waji tégg daldi ko ci def leg bo wagne sa gaz bayiko muy mousse ba nox mi dem ba fer su deme ba fer nga daldi teggi tekne legi sa jeni mousse na ñor na pare nga jël nga tek ko ne de côté leg nga daldi ñew ci li nga xamne mom moy salade ordinaire bi salade ordinaire bi mom da ngay soxla comme nima ko waxe nen soble pomme de terre carotte betterave persil ak avocat ça dépend si ñi ko bëgg bo bëgg tam avocat bi mën nga ko ci baña def légui da ngay ñëw jël sa légume yoy nonu tam ki be carotte bi betterave bi légui su la neex tam mën nga ci def sax haricot vert légui bu ko defé yow dang koy tay légui lutax nga koy tay moy ferñent yi nga xamné mo nekk ci légume bi dang koy conserver soko baxalé li nga soxla ci vitamine ak yépp da fay dem ci li nga xamné mom moy ndox mi kon li ci gën moy say légume bokay def salade ordinaire wala dara vaut mieux que nga tay ko soko tayé say légume dina conserver li nga xamné moy vitamine ci nek ba paré tiaska gi nga xamné mom nga soxla tam da ci nek légui nga daldi tay say crudité yoy yeb ba paré soko tayé nen bi mom dang koy baxal so paré nga dag sa touti soble nga jël ci nokos bi nga déssé won nga jël laaj pobax touti ak persil
parce que perte tamit da fay faciliter li nga xamné mom moy digestion bi ñukoy faral dik beuril ci li suñuy togg légui boko tayé ba paré nga dal dikoy dagati say cube moy ay dag yu carré wala rond ça dépend no bëggé rek nga defa sa ben vinaigre parce que vinaigre bi mën nga def vinaigre way soit nga jël tamit citron ndax moy li nga xamné moy li gën nga jël sa ben limon sa ben kudu huile d'olive ak sa nokos bi nga deub nonu so paré dal dikoy jël nak mariner ko sa crudité sa ñom carotte bi ak pomme de terre bi ak touti soble ak betterave bi nga dal dikoy mariner ba mbax tek dag sa avocat mélanger ko ak mom so paré nga dagati sa persil bu bari tek ko à côté so paré soit nga def sa mayonnaise ñi bëgg mayonnaise mayonnaise bi tamit mën nga ciseler dagati persil bu bari nga dal diko ci def so paré nga dal di ranger sa plate ba mbax tek sa moussel à côté dal di tek li nga xamné moy sa crudité à côté parce que crudité dafa bax ci li ñi lek parce que da fay faciliter li nga xamné tamit mom moy digestion bi légui so paré dal di ñew sa dressage bi moy plat bi nim koy présenter parce que lolu da ci am solo dafa am solo ci li nga xamné mom moy présentation so toggé ba paré baña jël lepp mélanger so paré nga jël sa moussel jeun tek à côté jël say crudité tek à côté tek sa mayonnaise suñu ko bëgg dal di dagati sa persil bu baax tek à côté so paré nak rer ba paré nga dal di am sa ben dessert bo xamanteni lolou tamit da fay faciliter li nga xamné mom moy digestion bi comme so lekké sa jeun ni ba paré machallah nga am sa ben papay soit nga am sa ben ananas dal di koy def sa ben salade de fruits parce que lolou da fay faciliter li nga xamné mom moy digestion bi di bayyi xel tamit baña lek ba paré jël lu tang rek tek ko ci comme kérok niñ ko waxé rek da fay dindi ferñent yi nga xamné mom mo nek ci li nga lekkon soit fer bi ak yoyu en général dañuy faral buñu lekké ba paré dal ci tek lu tang mais so lekké ba paré dal di jël sa ben dessert bu baax soit comme nima ko waxé ananas wala papaya da fay faciliter li nga xamné moy digestion bi soit nga lek ko non fruit bi wala nga def ko li nga xamantene mom moy jus soko defé jus tamit nga soukéré ko ak lem moy li nga xamné mom moy li gën kon tay ji soxna umul khairi li lañ indi won ci li nga xamantene mom moy recette du jour bi lepp lu su djub ñu xamné ci borom subhanahu wa ta'ala la lu ci dëng nak ñu xamné ci matali dooma adama bi doon wax la assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sayyida maryam ma sha Allah amna solo jazakillahu khairan ñu lay jajeufal bu baaxa ba jere dañu fi di ñaan bu subhanahu wa ta'ala tambale ko ci bismillahir rahmanir rahim akal ci alhamdulillahi rabbil alamin amatu na solo lañuy wax ma sha Allah bi mom la melni mom ma sha Allah neexna lol sa ma sha Allah sa yombul itam lugg mi itam yakarna jafewul may gis na nga compte fi ay xéetu jeun est ce que yaboy dina man li sha Allah inshallah wa sayda mariya inshallah deg na jojo bi hok may wax na ci ko do tan tolu baaxul ah lolé da melni gaay war nañ ci baye xel sama jaar yi mom dañu yaakaara buñu togué añ ba añ bo añé ba far rek da war di fekk nga tek né ataya bi comme ça su raxto rek bala mo na ndox rek nga commencé xel yi tam tam war nañ ci baye xel ay nar yi da xamuñu won lool nak ma sha Allah jazakallahu khair jazati dara yu am solo yi kon nañ ci baye xel bu baaxa baax su fekke ne yow gisi ya nek sax mo yok goor ko mo yok jigen ke baye ci xel bu baaxa baaxa baax kom ko sayyida maryam waxe ma sha Allah alayhi salam wa rahmatullahi wa barakatuh sayyida umul khair wa sa question mi amna solo ma sha Allah waye musal jeun mom sokay def mom man nga ko defé jeun yep mais yaboy bi mom mëno ko ko défé dal mais à part yaboy benen jeun bo am rek mën nga ko défé inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sayda ma sha Allah jazakallahu khairan wa barakallahu fiki ci laccé bi parce que avant dañ ka nan def comme bo lekké ba paré rek dal di jël ataya def ko ci parce que man ma djoum ci wax ji sank ataya la xam nga bo ataya bi boko nané da fay absorber né mom moy fer bi man na nek lu tang mais mu baña nek dal ataya man ma djoum sank légui so lekke ba paré soit nga infuser li nga xamné mom moy ngungun li nga xamné mom moy soj wala xorom polé ginger yoy nek na yo xamantene soko nané da fay faciliter li nga xamné mom moy digestion bi
Ah, j'ai dit qu'il a